kon mu mel ni ci hadisul kursiw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom daf ko wax ne laa ilaha illallahu hisni faman daxalu amina min azabi dafa wax ne laa ilaha illallah mooy sama satu bi nga xam ne ku si dugg mucc nga ci sama mbugal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne su ngeen waxee laa ilaha illallah seen deret ñoŋ na kon julit laa ilaha illallah moo ñoŋal deretam moo tax dereb julit kenn waru cee teg lu ñaaw alali julit laa ilaha illallah moo ko ñoŋal kenn waru koo jël kenn waru koo jalgati moo tax soo tuuree dereti julit ñu tuur sa deret soo ko rayee ñu war laa rey soo ko jëwee it mel na ni yaa ngi lekk nit yaa ngi dagg ci yaramam di lekk ayuhibbu ahadukum an yaakula laxma axihi maytan fa karihtumuhu kon laa ilaha illallah moo ñongal deram moom julit bi moo ñongal it alalam moo tax ñu ne boo sàccee alalu julit dana war a dagg sa loxo ndax julit laa ilaha illallah moo ñongal léppam deram alalam ak léppam hadis li nga xamante ni mooy xare yi nga xamante ni moom la yéen saasam daan def daf dara saxaaba yi ne leen képp koo leen dem ba bëgg koo rey bu ne laa ilaha illallah na ngeen ko bàyyi nga xam ne kon laa ilaha illallah nekk na baat bu diis waaye gis nañ ne nag yàlla nag am na ñu séddoo si biir wax ji ndax nee na laa ilaha illallah hisni faman daxalu amina min azabi mu ne mooy sama sato ñuy wax laa ilaha illallah dugg nañ sama sato ba mucc nañ sax ci sama mbugal kon nag mel na ni yàlla am na ñu séddoo ci biir wax ji moo tax yàlla ne iblis inna ibadi laysa laka alayhim sultaan am na ci sama dëgg-dëgg jaam yoo xam ne moo lu leen dara mooy ñi taxoo baatu bi laa ilaha illallah te xam leer ga na ca biir laa ilaha illallah nag wax naa leen ko ba tey dafa am leer goo xam ne nag koo bëgg foofu nga dem ci nitu yàlla yi ñu gindi la ca ndax laa ilaha illallah lépp am leer la soo compter nag araf yi da lay jox fukki araf ak ñaar muy 12 araf tolloog limu 12 yi nekk ci kaw asamaan moo tax suñu borom ne wasamaa'i zaatil buruuj kon 12 yi nekk ci kaw asamaan fukk lan ak ñaar di ay bërëb yu yéeme waaye ñu ngi yëngatoo ci barke laa ilaha illallah nee nan fulug yi ak biddiw yi planètes yi étoiles yi weer wi yépp ñu ngi yëngatoo ci barke laa ilaha illallah kon laa ilaha illallah mooy suñ borom laa ilaha illa allahu dara néew fi lu di yàlla kon léppam rek yàlla la leeru baat bi yépp yàlla la moo tax ñu ne bépp liggéey booy def guddi ci yàlla jaamu koy def ngir bëgg àgg ci yàlla guddi bu nit di def jëme ko ci boromam bu si boolee laa ilaha illallah mooy gën a gaaw a nangu nee na itam gis nañ ne bis bi dafa séddali ko si guddi ak bëccëg bëccëg bi fukki waxtu la ak ñaar guddi gi noonu muy 24 heures di tolloog laa ilaha illallah muhammadu rasulullah kon nga gis ne secret laa ilaha illallah moo yor guddi gi moo yor bëccëg bi waaye wax na ne nag 4 saisons yi mu di as-sujaahu ak al-xarif ak as-sayfu ak al-rabihu mu ne ñeenti saison yi yàlla ngi leen diriger ci barke laa ilaha illallah ndax baat bi mën nañ wax ne fukki araf la ak ñaar nee nañ itam saison bu ci nekk am na ca ñetti waxtu yi nga xam ne secret yàlla la si bépp saison mooy 4 saisons yi te ñett yooyu soo ko multiplier da lay jox 12 mooy 2 fois 4 12 kon nga gis ba tey ne laa ilaha illallah moom moo yore guddi moo yore bëccëg moo yore saison yi waaye ñu gis ne itam weer yi
fukki weer lan ak ñaar kon nga gis ne weer yi ba tey génnul baatub laa ilaha illallah kon yàlla addunaam bi mu ngi koy diriger ci baatu laa ilaha illallah kon mu mel ni nag mbokki taalibe yi loolu ñu ci tegtaloo te muy lu wér nag lu jara bàyyi xel la ñu xam ne baat bii di baatub laa ilaha illallah mooy baat bu diis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu rañaanee jëm asamaan nee na suñ borom daf ko woon àjjana nee na rafet lool sax ba mel ni jàng nee na àjjana soppalu lool sax ak dexi sàngaram yaag xeeti neexaayam yaag dexuk soow yaag yépp nee na mu wax yonent saa salaam ne ko yonent bi ne ko yow àjjana ana kan moo tax ngay waaj ba mel ni nga mel mu ne ki nga xam ne mooy wax laa ilaha illallah kooku de moo may dëkk wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit romb sawara gis sawara na muy melxate ak nam ñànge ak na sawara doyewaar di bërëx-bërëxi mu laaj ko moom it mu ne ko kii dingat laa ilaha illallah ak njoñ laa ilaha illallah kooku de moom laay xaaru fii nga xam ne kon laa ilaha illallah mooy lépp moo tax Cheikh Ibra Fall fexe ba moom di baat bi ba pare fexe ba waa këram baat bi di seen li nga xamante ni mooy seen zikar mooy baatub laa ilaha illallah moo tax Baay Faal bàkkaar du ko yomb ndax zikar lay jëfe ak di ñaqal Sëñ Bàmba te ñaar yooyu ku wax saxoo bàkkaar du la yomb te ñi nga xam ne dañuy dingat Seera Faal ci ñàkk julli ñàkk woor noo xamuñu ne laa ilaha illallah mooy julli waaye ñun sañuñu wax lépp liñ ci wax nii lépp ay junj la li ñu wax ci laa ilaha illallah moo ci gën a tut pour won leen ne leen baat bi dara jaam tur di yàlla xamut ak ñam ko xamal ñam ca xamal la lu néew ñun nii ñëpp lañ ca xam lu néew la waaye man rek mën naa cee wax loo xamante ni tey ji bari waa na ku doon dingat Seera Faal tey bu ñu wéetoon tey wallahi alazim bu ma ci sañee wax ak yow dinaa la wax ci laa ilaha illallah loo xam ne dootoo dingat Baay Faal da nga xam ne dëgg julli guurul sëlmal mooy taxoo baatu laa ilaha illallah ndax suñ borom nee na inna salaata tanhi anil fahsaa'i wal munkar wala zikrullahi akbar julli la jikko yi ñaaw yeeg xeet yu jëw ak rambaaj ak fen ak yooyu la war a dindi ci doomu aadama képp kuy julli te loolu dañu ci yow kat na la wóor ne yow sax julli baaxul yàlla nangu ko waaye nag lam ca teg moo doy waar mooy wala zikrullahi akbar mu ne tudd yàlla moo gën a màgg te boo demee ca Masaalikul Jinaan Sëñ Tuubaa ko fay waxaat naan amma dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana muridun yuksi lépp lu am murid di bari la tudd yàlla moo gën a màgg ci moom saxoo baatu laa ilaaha illallah xat qultu zaalika bila israari wala ubaali li zawil inkaari fa kullu man sa'alani fali jawaab qabla wala tujaadilu ahlal kitaab Sëñ Tuubaa daan ne nag ragaluma ku ma ci ŋàññ ragaluma ku ma ci xas wala nga ma ci wax yu ñaaw daan ne képp koo xam ne laaj nga ma nag am naa tontu xoolal aaya ba jiitu wala tujaadilu ahlal kitaab mooy inna salaata tanhaa anil fahsaa'i wal munkar wala zikrullahi akbar kon mbokki jullit mbokki taalibe yi baatub laa ilaha illallah moo ngi noonu baatub laa ilaha baat bi nga xam ne saa boo ko xee boo xam ne day dem ba aras di yëngutu ba suñ borom bu ne ko dalal mu ne nu may dale te yàlla jéggalut ci wax laa ilaha illallah bu ko defee suñ borom daal ne jéggal na diw sàngam doomi diw sàngam mi nga xam ne wax na laa ilaha illallah bu ko defee seedeloo ko malaaka yi ñoom ñëpp ñu ñaanal leen jéggalul yàlla ba ci mbindeef yi yàlla sàkk yëpp waaw di la ñaanal jéggalul yàlla ci seen sirru waaw kon loolu nan ko yemale foofu rek xaaju juróom-ñetteel yi ba beneen yoon incha allah